نتاد فيك نيب تي جام دي نيان سنغال ام جام سنغال يالنا يالنا ما تي جام واتي في بركه خيرو سترا تي بركه من فال مباكي وا ني نغي تامل ليغي بي نغا خامني دي سي ام ليغي سي متخا مباكي خادم رسول ني نيان سدوخنا مكبرو يالنا يالتال لي وير ياك فا فيك ياك فا ياغ ني دوندي سين بابكان مباكي يالنا يالتال لي وير ني نغي واخ ديغال لو خامني سيغ بلو جوغي واتي نجم ني واتي اي بوخان كي نغا خامني dañu def fi ancien gouvernance bi ci ndëgël sëriñ bi ñu ci yow mbokk kalbe mbokk jul yépp baay mak baay ndaw képp ko xamné sëriñ ba na ci yow ñu lay wo ci liggéey cheikhou diallo bi ci ancien gouvernance bi ñu ngi talal wax autorité kan yépp baay ñu kenn monsieur le maire sëriñ bi cheikh na mariam sa ministre sama yaay sama xarit sama leader ñu ko ci wo te ñu ko ci wo ñu ndëk na tabbi néna mom dara joxe nak ñu ko ndëgël lokoy wad ko wañi ci ko yokul ko wañi kon mom ku koy xam xam nako ci liggéey seigne touba mo xamé dama ma tañu amal ak mom ñi ci wo sama rak sama xarit ousmane lawal djé ñi ci wo sama xarit sama dg pap dum boutey ci wo ki nga xamné mako mu juuf su ko neexone bokku ci département bi bokku fi ci région bi dama ma la bokku ante mo amné ñu ci joxe adiyam ak ñaxam baaxa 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 baax ñi ci wo sama xarit sama doon ndey baba ndjay ci wo abletal ñu ko ci wo so ousmane nal dien sama rek wonako bayu kenn dal kep ko xamni ñang ko wax te nek leader ko wax nek kilifa ko wax ñu ci wo bayu kenn do su mbok talibay na ci keur yi te bëgg liggéey sama jaak ñu ko liggéeyal ñu ñu ci liggéey bi ancien gouvernement japp ci liggéey bi dimanche nak ma nga wote mbala mo xamni fi ci ancien gouvernement bi kep ko xamni señ bi nek na ci yow ñu ñu bap japp ci bine balay branche bi fi ci ancien gouvernement balay nañ ko bu set nak bam set lecc nak ki fi jaar moy fall aw buso fallo bi ci jox moy fallo ke ñu tuddi asim fallu mom ma fi jaar fallo ke be marché spécial ñu wa kaw ñu ko ñaar tafiq ak mut ak suso fallo ke bi li nga def fi ñu ko tey wa kaw yépp lo do na dëgël ndox soona jaar bu soona wanta la fay ba nga yokku yalla nga guddufal yalla nga muccu ci bak saw khadim ku def lu bax ñu sant ko fallo ke bi na lu bax ñu fay ñu sant ko gërem ko ndax lu bax am ni ñamal ko ci ay mbokk baaj da koy mëna kaw yépp kon nako sénégal yépp xam ñu ngi sénégal yépp xam fallo ke bay def lu bax ndax bam paré su ko neexon paré na dem wa da paré wo wa kaw la gatt kaw ko ne mo melo ses jox lako gatt mo melo ses juul fuk ses li nak ñu ci wo kaw la wa yépp togg ñu togg gën dem praxan ba gi de wa kaw la gis auto ni jall dem praxan kon digal li ñu wote moy praxan gi jonne na ñepp jaante su nga jaar jox adde maam jaar bu so kon na nga baye kaddu ci amul juub mu yaakaat mo ñu wara wax autorité yi wax bi wax sonay sonay yu bari jël seen kaddu wax ñu jëgël ci kaddu baax nak tay dama xaw jëgëdi ziaré wa bis bi nak bis bi mom ak sina mom wax deug yalla bagal poroxan ak kas rajab ñun jigéne ak suñu goor yalla yi mom ñun mom lañ am ku ñu ci jappalé nak señ bé lay fay ñoo ngi wo bëpp jigéen bu nek kawlax nga ñu japp ci señ mamour bu ciofak taxaway am rafet nak ñoo koy wo bu baaxa baax ci bis bi nak ñun bus bi rek mo ñu ñor mom lañ am ñoo ngi sant ñepp di leen gërëm di leen wo bayyi wuñu kenn di ñaan suñu mbokk yi ñoo xamné ni ci région yi nga xamné dañuy quitté dans le pays di jaar ci Kaolack mu Fatick Djourbel Dakar Thiès Saint Louis Louga képp ku fi jaar rek ñu lay ñaan nga dugg fi ancien gouvernance région de Kaolack nga xewlu waaj yeesal sa njab dafar ba mu baax nga doog départ uti soxna si ñu leen ñaan magal jamm ak tawfiq bu ànd ak ay xiwal ñun waa Kaolack nag dañ cee gën a fës ndax Kaolack da di Carrefour boo xoolee boo xasee ba dugg Kaolack ba ni ngay yeggee poroxaan da ngay jot ay bernde ba ba ngay yegg waaye nag ancien gouvernance bi dañ cee njëkk ñun daaira marché bi kenn njëkkuñu ci Diourin bi di Assane Gueye moo tax ñun soxna yi fu ñu toll dañ ciy góorgóorlu ñu ngi sant bu baax suñu borom kër yi nga xam ne ñoo ñu may opportunité bi nga xamante ne bi altine ba alxames ca ngoon bu ñuy tekki bâche ci lañ fiy door a jóge am na ñoo xam ne sax fi la ñuy fanaan kon ñun jigéen ñi xam ngeen ne kenn mënuñu ci ndax wane nañ ne soxna Diara mooy jigéen di am màggal gi ñu ngi sant di gërëm ndax ñun ñaar bis yi rek lañ am te buñ duggee ci poroxaan gi ci kasu rajab galam jëm muy màggalu sëriñ Fallu gi ñun ku ne dañoo xam ci màggalu sëriñ Fallu ak màggalu soxna Diara rek ñun suñ daayira bii moom lañ am ci événement amuñu beneen événement bu ñuy tëgg bu dul màggalu poroxaan ak màggalu kasu rajab ñun moom lañuy tëgg kon képp kuñ ci woo rek war nañu ci woo wiisi ñu ngi woo képp koo xamante ne bi da ngaa ne ci Kaolack bi def social
ñi ngi lay woo ci màggal soxna jaay gi nga xamante ne bi ñu waa gouvernance altine ba alxames ku ñu xool xam ne loolu budget la.